ñu ñëw ci football bi nga xam ne moom dugg nga risque ci daw. loolu laa ko mën a jàppee. ndax da nga engagé Ndiambour de Louga club bi doxul lekk nga sànni lenge yi. ah kon daal mbir moom bu demee ba mbir jafe-jafe am rek. da nga Ndiambour de Louga bi ma ci dugg. waaw. damay ñëw Ndiambour de Louga nekk Ligue 2 wàcc. waa Louga booba sama xel sax nekku ci xalaat bu ma ko woon sax mais nag man je suis un Ndiambour ba nu tuddee ma saa Ndiambour Louga nu ma neex lay doxee xam nañ ma demal def reportage ci Gaston ñu wax Ndiambour ma gis kanam yëpp sëgg ma ñëw jël Ndiambour yéege ko Ligue 1 di fay samay di fay joueurs yi Ndiambour ma coûté 7 millions par mois ci ay salaire rek sans compter ay accessoires yi ci des ba Ndiambour yéeg ma dem 4 ans yi mandat 4 ans mu jeex ñu def assemblée générale ñu éliraat ma toog 1 an man du ma ñedd bool tey du ma xëccoo du ma def loo xam ni ëllëg ak si biir mën naa koo def mu lor sama réew lor sama dëkk. lan nga gisoon ne mooy waral lor sa réew. affaire bi metti woon ma diis na ci man. maanaam financièrement financièrement lépp. parce mënatoo ko woon que j'ai d'autres préoccupations dama am jaboot am yëpp. ma woo sama doom ju fa nekk di Moustapha Diop di maire de Louga di xale. di jeune dëkk Louga yàlla baaxee na ko nekk na maire nekk na ministre mais yàlla baaxee na ko ma xam ni mënuma jël Ndiambour sànni ko foofu ni démissionné naa maa ngi dem wala ma jox te kenn koo xam ni xëy na amul moyens yi mais am na volonté bi jël ko mu yàqu ci loxoom ma woo Moustapha ni ko Moustapha xale nga ñii sëy morom la ma yàlla Louga jox na la wërsëg baaxee na la ñoom ñoo la fal équipe bii laa bëgg nga jël ko na ko Maguette Diouf ministre jële woon na ko ñoom monsieur Dabi Diagne jële woon na ko ñoom Mañang Faye ñun ñëpp jële woon nga jël ko pour jàppale yi ndax du esprit opérateur économique bi moo la ci dugaloon ba nga xamee ne jurul dara nga daal di retiré wu xam nga homme d'affaires yi ñoom du ñu sonn fu dara li ma la wax man maa ci doon dépense sama xaalis waaw man kenn mosuma xëy na yaakaaroon nga dina jur dara non jamais de la vie moi je ne vis pas comme ça moi doo def bénévolat moom non sama dëkk danaa fa def bénévolat du ma def bénévolat n'importe comment mais sama réew sama dëkk jaral na ma bénévolat Moustapha Diop jël ko ba mu ko jëlee équipe baa ngi bon je ne dis pas que mi ngi dox à 100%. flottant daal lañ ci gis moom. waaw d'accord même si flottant ba mu ñëwee yokk na salaire jëndal équipe bi bus équipe bi wàccul même s'il y a des difficultés comme toutes les équipes du Sénégal. mais ma ngi cay def la mu mën donc li mu man mooy ñun ñëpp ñu ànd aussi di ko jàppale. ndax da ngay continuer di jàppale fédération bi fi nekk ak Augustin mii laaj 4e mandat. man jàppale wu ma fédération dama ci bokkoon génn ci nekk naa fa 4 ans. dégg naa coow bu bëri nag moo tax. non coow nga yoroon communication ba pare yor coow li. waaw yor coow li te ñoom ñemewuñ bruit. waaw non bruit nag da nga koy ñeme soo bëggee avancer il faut ñeme bruit parce que ku ñemewul bruit da ngay ñeme naa fekk di ñeme tromper. un peuple on peut le tromper quelque temps mais pas tout le temps. peuple da ngay wax ak ñoom dëgg. mais est-ce que dëgg googu am na fédération. est-ce que. dëgg googu. ñu ngi koy dund biir fédération bu football. mais suñ ko dundul tey ñu ngi koy dund ñun ñaa ngi waxante dëgg tey. tey ñu ngi waxante dëgg ci dëgg gi dana leer parce que mën nu ko ne di nax nit ñi. ay consensus yi ñuy wax yëpp c'est des détails c'est de faux problèmes c'est de la fumisterie c'est des magouilles. y a des jeunes qui sont là jeunes yooyu ñuy wax yàgguñu fekk amuñu expérience mais jeunes yooyu tey ñoo amee football du Sénégal. seen équipe yi ñooy jël championnat bi ay génération foot ay Tëngéej football club. Madi Touré ngay bëgg a wax. ay Madi Touré ay Tëngéej football club Babacar Ndiaye. mais ñooñu tey équipe nationale yi ñuy bàkkoo U17 U20 U21 yooyu ci équipe yooyu la ñu jóge. jóge wuñu Gorée jóge wuñu feneen ci équipe yooyu la ñu jóge donc il faut que ñu xajal leen. affaire bi du lu ñuy pàccoo du gâteau bu ñuy séddoo. mais loolu lay nuru. waaw moom lay nuru loolu nag moo war a jeex. yow ban action nga pare pour def ngir loolu jeex. mais wax. bii ci émission jàkkaarloo fële à la TFM. wax nañ fa lépp. et tout le peuple sénégalais a apprécié. waaw parce que mais concrètement dëgg fa jib. concrètement est-ce que Madi Touré dina am chance face à un. mais même bi nga xam ne il mais même maîtrise soo les amul clubs. chance. Madi ma conseil moo ko jox mooy continuer même sooy dem ñu lay daaneel les armes à la main.
même su dee benn voie continuelle jusqu'au bout. Seule la vérité finira par triompher. Seule. Affaire baa ngi nii dans 4 mois am na coupe d'Afrique. dans 1 an am na coupe du monde. sàcc ndënd yomb na foo ko tëggee moo jafe. mais coupe bu yor 12 ans fédération te amaguñ ci liñ bëgg. boo ñu laajee 4 ans ndax war nañ la koo jox. mooy li ma la wax. sàcc ndënd yomb na fii ñu toll gis nga tey jii magu yi daan na am ak yëpp mais bii. ku ko jël moo ko jël safaraayam. ci naka sëriñ suñu yaakaar yëpp suñu leen indi woon yóbbaale leen Cameroun. liggéeyee tax nga jël ko. nan bàyyi xale yi ñu dem 12 ans nga toog ko mënu leen indi dara lan suñu waxee ñuy wax ñoo def lii état bi moo jàpp football état bay joxe prime état mooy joxe transport état mooy louer avion état mooy def lépp donc tey mënuñoo dem mais qu'on soit digne nan digne. waaw mais pour changement mën a am mbaa xam nga ne ca fichier ba la wala ca allocation ba la mais moo tax ma ne la ngir mu leer moo tax ma ne la sàcc ndënd yomb na mais foo ko tëggee déet baa xam nga fi may waxee xam naa fi ngay waxee fichier ba waaw suñu demee ba sàcc ci club fictif yi waaw dégg ma ci laa jëm fichier bi yaa ko wax kay suñu demee ba fichier ba yëpp favorable pour ñoom li am solo mooy la suite dans 4 mois dans 5 mois ñu dem Cameroun kenn ñaanul yàlla Sénégal bañ a indi coupe d'Afrique kenn ñaanul yàlla Sénégal bañ a indi coupe du monde mais nag na nekk ci dëgg parce que nag dem xëccoo def loo xam ni di nga def peuple du Sénégal bépp kenn d'accordu ci tey soo xoolee réseaux sociaux yi nga xool yëf yi xam ni kenn d'accordu ci ñëpp a leen désavoué nga forcé ba dem soo demee ba foofa yàlla dogal safaan ba nooy ñibbisee ci réew mi mun nga def comme na fi joueurs yi defoon ku ne delluwaat jaare non mais dirigeants yi laa wax joueurs yi ñoo amul problème dirigeants yi dan la ñuy ñibbisee ak suñu ñëw lu ñuy lay lu ñu wax waa koñ bi sàcc ndënd yomb na de. di nga signé pétition bi ñu wax ne Augustin warul présenté wu. signé naa ko ba pare. ah kon loolu leer na bokkuma parce que man bokkuma ci yooyu ay magu yi bokkuma ci. ay consensus bokkuma ci yooyu lan mooy consensus. partage du gâteau. bokkuma ci loolu. man bokkuma fédération buggatuma cee bokk nekkuma ci mag laa. damay accompagner ci samay conseils ak samay xalaat ak sama wax dëgg. ci réew mi laa bokk nag kenn ëppale wu ma ci li ma fi def ñoom ñëpp kenn def ko fi ndax ñoom fu nu nekk pour lekk la man nag li may lekk maa ko liggéeyal sama bopp bokkuma ci fenn fu ñuy séddoo waaw kon looy def ko APR man bokkuma APR ak lu foo bokk man mouvance présidentielle nga bokk du bokkuma mouvance président man Macky Sall laa àndal sama rakk la avant muy nekk président de la République yàlla nattu ko yàlla dogal mu nekk président de la République man nangu ndogalu yàlla ànd ak moom su fekkee ne nag yàlla dafa dogal nga bañ a nangu koy yow koy yàlla nga contre Macky kon yow même bu fi Alou Seynou toogoon sax nga ànd ak moom su ko ndax moom la fi yàlla teg parce que yàlla ñun réew mi xam naa ne yàlla du fi teg kon daal yow drapeau bi daal sorewu leen non yàlla la àndal ci suñu réew mi yàlla du fi teg teegan dema drapeau bi laa àndal vert jaune rouge non drapeau bi moom ñun ñëpp moom la ñu àndal mais yàlla mooy tax kuy protéger drapeau bi te yàlla suñu réew mi du fi teg koo xam ni day yàq drapeau bi day yàq réew mi loolu yomb na de non du ko fi teg yàlla xam ñaan lañ fi tegal non position bi gën a facile nga jël yàlla xam ñu fi tegal Sëriñ Tuubaa lañ fi tegal ñoom Maam Alaaji Malick ñoom Buukunta Njaasaan ñooñu lañ fi yàlla tegal ba pare nag teg fi nag koo xam ni moo ni tànnali tout le temps ku nu mën a ameel côté àddina bi donc nañ ci d'accord gëm yàlla tey jii su yàlla ne woon yow Ndeye Fatou yaay nekk présidente kenn mën la fexe ba doo ko nekk mais yàlla bala muy wax ni yaa koy nekk day fekk mu assuré la que ni ko doo ko yàqal réew mi kon ku fi toog rek du yàq réew mi ku fi yàlla teg yàlla ciy teg loxoom kon président Ousmane Sonko président Gakou bis wala bu ko kenn ko ñoom ñëpp président Bougane Gueye ñoom ñëpp ku ci yàlla ku ci yàlla teg rek nga ànd ba ak teg la loxo ku ci yàlla teg loxo teg la fi yàlla lay jàppale tey di nga ànd ak moom yow su boobaa maa nag kon pare goo ci transhumance non man transhumé déet yow jógee nga parti social xam nga lan mooy transhumé jaar parti xam nga lan mooy libéral transhumé jóge ci yàlla dem feneen man ci yàlla rek laa nekk nekkuma feneen mu yiin yàlla daam parti yàlla moom yàllaay àddina yàllaay àddina ci yàlla rek laa foofu nekk daal nga ko tënk nga ni kon man daal man xam naa ne dinañu toogaat may wax ci yaa ngi ci parti bi pare goo daal non moo tulli parti man parti yi dama leen a kon déggoo sànq man la parti yi dana war a suspendre
tal suñu feebar yow président moo la ñor. moo ma ñor président bi fi yàlla teg. bi fi teg. waaw moom mi nga xam ne nag nee na léegi poñse bi day am gloria. xëy koo xalaat ne gloria la. Assane Mbacké Assane Mbacké dama naa ne gloria. amaana leader politique am Karim Wade day ñëw ko. non Assane Mbacké di leader bu ko trahir yéen bàyyi ko bu mu tax nga bàyyi ko nag bu mu tax nga bëgg koo wor nag mën naa nekk gloria di. Assane sama xarit Assane ñëwul nekk gloria wala bul génn débat bi Assane sama xarit ñëwul nekk gloria. bul génn débat. yaa bu waxat dugg ci sujet bi. sujet bi ci la bokk. hors sujet bi ngay bàyyi. dëgg la ñuy wax bàyyi hors sujet hors sujet amul dëgg. bàyyi hors sujet yaa ni dëgg dëgg la ñuy wax.